xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bii di Buzz 221 HD kii di Abdoul Mbaye di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu mouvement bii di Demain c'est maintenant ginnaaw ba Thierno Alassane Sall demee biir assemblée nationale daal di fay yóbbu projet de loi ñeel daal di fiy jëlee loi d'amnistie bi te si li ni mel député Pastef yi nga xam ne ñoom ñoo yore majorité bi daal di ko koy bañal kookee di Abdoul Mbaye daal di nay ŋàññ kullu député bu bokk ci parti bii di Pastef te nga daal di nekk ci biir assemblée nationale. si li ni mel kii di Abdoul Mbaye ne ci campagne électorale présidentielle 2024 yi ñu fi daan amal ak ci campagne électorale législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal ne Thierno Alassane Sall ni mu daan yëkkatee kàddu di daan dig sénégalais yi que ne bis buñ ko falee député dina daal di dugal ak projet de loi ñu daal di fiy jëlee loi d'amnistie bi ne waa parti bii di Pastef tamit dige boobee lañ doon amal jëmale ko ci askan wi di leen doon dig que ne bis buñ leen falee dinañ fi daal di jëlee loi d'amnistie bi waaye nee nag kii di Thierno Alassane Sall ginnaaw ba mu dugalee projet de loi ngir ñu daal di fiy jëlee loi d'amnistie bi ne waa parti bii di Pastef ci seen wàllu bopp ñoom ñoo daal di bloqué projet de loi boobee ngir ñu daal di fiy jëlee projet de loi d'amnistie bi ci réew mi di Sénégal nee nag lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef ñoom lañ daal di dénk bopp réew mi waaye ne ñooñee nañ daal di xam bu baax que ne réew kenn du ko yoree si di daal di dige loo du def waaye tamit réew kenn du ko yoree ci ay sos ak i fen. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.